dund fu mu lay gisee yaa ko tiim kan ngay seet di yàlla yow sa jëmm ji yaay yàlla moo fi nekkoon di dara ba dara dawul dara mu daral dara wéy di ànd ak moom di dara bés dikk li dara woon mu dara dil ko desaat moom kenn di daraam gógal bekkeru mu koy neex la mu dara dil mu daral ko fariq kuréel gi jëm ndeyjoor di aljana yàlla nañ ci yàlla boole kuréel gi jëm càmmoñ di safaan yàlla nañ ci yàlla musal yow yàllay asamaan yow yàllay suuf sa jàmbaa ngi nii rañaan na guddi yi ak lu muy lëndam taañaan na bëccëg yi ak lu mu tàng ànd ak ay moromu jaamam ñoom ñëpp ñu ngi fax jëm sa bunt bi yow yàlla waaf nañu sa kanamu jamaal sukk nañu sa kanamu jalaal gisuñu kenn muy kenn bu yow borom kamal yàlla ki ñëpp daw di ko déglu ji yàlla mënalul boppam rawat na jaam ko xeebu ci sa pey bi yaay ki ko andi woon jamono tàgguwoo amul dara lu mu def ba nga yemale ko fii mu toll tey sa mbaax dong la yow yàlla jaamuwu la lu kenn jaamuwul xamul lu kenn xamul doowul lu kenn doonul jaamab yàlla kese la ca njëlbeen ba ca mujj mooy kañ doon laxas ci ay laytaay mooy kañ doon nampal léppam yaay taxaw ci mooy ki doon jéemaraam munu ko ñu koy seqil benn tànkam sa jaam jooju mooy ki doon yootu du ràññee lii lu koy gaañ la wala lii lu baax la wala lii lu koy lor la jaam boobu doon jàng taxaw di daanu jaam boobu doon jàng dox ñuy jël ay bale di bale ay tànkam ngir mu teel a dox jaam bi doon jaawatle dal ndeyjoor ak càmmoñam jaam bi nga xam ne bu asamaan dënnoon mu waaf dugg ci garamb bu baayam jaam jooj nga xam ne xaj moo gën a xeebu ci mbindaafoo ni zahir bu ko gisoon mu daw laxasu ci yaayam yàlla sa jaam bi yaa ko sutural bëgg suñu ay safaanam te wallahi yow yàlla li nga xam sa jaam bi boo ko feeñaloon kenn dootu ko nawleeti kon jaajëfe yàlla yaa man asharal jamila wa sataral qabiha sa jaam bi mi ngi lay sant ba nga feeñale ay mbaaxam donte tuuti waaye nga nëbb ay safaanam ak nag li muy bëri ba jaam bi bëgg ko sopp ko jaajëfate yow yàlla jaam yaa ngi ni yaa leen jeexal ci jëmm ji mi ngi lay ñaan nga jeexal ko ci nga xam ne ku jeex ci moom dootoo jeexle te mooy Seydina Muhammad suukar nan nga tudd ba ma seey ca ndox xamatoo may kan ñàmme rek xam jaam bi doonte sellalul jaam bi doonte jaamul yàlla jaam bi ku bëgg Seydina Muhammad te mbëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bénéfice ci la nekk képp ku yéeg foo yéegee ku la yéegal noo yéegee lépp ci yonte yàlla la ñu yéegee Maodo Malick Sy di jantu lolli bi nga xam ne bépp borom deret moom nga soxla bu lolli dikkee seddaay bi ñëpp di kot-koti kenn ku nekk li nga yàkkamte mooy jant lolli feeñ ba nga jaar te Alhaji Maodo Malick Sy moo doon jant lolli dafa ne jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa muy génn àddina mu ne ko taafantu dafa bëri rek waaye waa ji kenn la mooy yow rek wa miftaahun wa misbaahun munirun jawaadun Mustafa aynul uyuni nee na jëmm amul daal jëmm rek sa biir jëmm ji la jëmm yow Seydina Muhammad lii la Maodo Malick wax ba muy génn àddina ca 1922 yàlla nañ ko fekk ci ndeyjooru Abul Abbas Ahmadu Tijaani ñu bokk toog ci ndeyjooru Seydina Muhammad ñu bokk toog ci ndeyjooru Arashu Rahman ñu teer ñu ci aljana waaye ba mu ko waxee mbokkam ba di xayrul xadim Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba balaa muy génn àddina ci 1927 waaye mu feelu mbokkam ba mu ne ko salli wa salliman ala man qad aja bi bala yow ma ala so wala qabla zawi takallum nee na daal bu yàlla wee yëngu-yëngu bi xewoon di big bang ba yàlla waxdatu bi nga xam ne moom moo toj wal fajri explosion boobu nga xam ne or bi di ci la ñu génnee galaxie ci la ñu génnee comète yi
planète yi étoiles yi lune yi nee na keroog ki njëkk a ubbi tuñi ruuxoom ne yàlla waay amul bu du yow ku la waayoo am na waay ku la waayul du waayu mukk mu ne ki ko waxoon mooy Seydina Muhammad salli wa salliman ala man qad aja bi bala yowma alastu awwala qabla zawi takallum jamono di dox bi ay 1900 am ku gane àddina ci seen njaboot mooy safi rasulullah ambassadeur Seydina Muhammad di Maulana Cheikh Ibrahima Niass mu ne man duma guddal kaddu lu may waxati bu dul ma joxoñante ne ko nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali nee na yow yonante bu baay yëpp daje yaay seen maam waaye bu maam yëpp daje yaay seen baay man daal lii la amul lu ma wax kon jaam bi toog seen kanam jaam rek la ci jaam fu mu toll yéen a ko fa toll la lu ma doon yéen la jaam bi fàtte na li mu añee waxatuma li mu ndékkee kon seen mbaax dong moo leen fi dëj ngeen ne moom ngeen di taataan ca moom li mu leen di jox ci yéen la ko jële dafa amoon benn boroom xam-xam bu mag ñu ko tudde Albert Einstein xam ngeen ko physicien la mathématicien la philosophe la dafa doon dem ci université di def ay conférence am université bu muy jëm ki ko doon dawalal waruwaayam ne ko sang bi boo ma mayee tey dinaa conférence mu ne ko ndaw lu ma neex mu ne ko kaay ma jox zone bu ba ñu bañ laa xam ne mu summi li mu soloon yëpp jox ko chauffeur bi kooku delloo ko ay mbubam moo dugg ci cité bi karo nekk-nekklu dafa yéem da ngay def ba def lu ëpp la waa ji doon def kero ba mu defee conférence tàccu yi yuux yi da ngay foog ne nekkante ci biir cité ay lamb lañ nekk wala dañoo nekk ci ay dancing wala ay cabaret ba ñuy génn kenn na ko dëgg ba nga yàgg defee conférence bi li mosoo def lu mel ni waaye am naa benn question bu ma lay posé mu xam ne bu ñu ko posé question rek caaf xam mu ne ko li nga bëgg a laaj te jaw la koy laaj sama kilifa gi man mun naa ko tontu fekk mooy understand mu laaj ko mu daal di ko tontu mu ne ko daal yàgg ànd ak ku baax moo baax seetal yow simple chauffeur ngay tontu fekk mooy kilifa gi mu dawal bañ génn dëkk bi mu wàcc waa ji wàcce ne ko balaa mooy summi costume bi may ma mu tëdd ci suuf xalangu ne ko tegal sa ndeyjoor ak sa càmmoñ ci sama lex yi bu dul loolu gàcce dana mare moo yow jëmm ji nga xam ne yaay tànnitu tànni di tey ci biir professeur nga may ma bés bi nga xam ne sama ndeeg bàyyi mayuñ ma ko mun a jaajëf yow understand ndax lan li mu jëlee ci moom loolu la di ko delloowaat rek kon li ma jëlee ci yéen moom laa leen di delloo rek doowul na amul benn xar baax bu nekk ci jëmm ji déedéet ni Cheikh Ibrahima waxee yàlla na yàlla fay ko yàlla bu yàlla tas yaakaaram li mu jur yàlla na tekk te barke Abdoulaye kese la yem ci maa ngi nuyu mbokk yi am di jàmm yi soppe yi wala rëy di ci jiital njiitu baladu amin lii duma bett ci moom lii laa doon mébét ci yéen def na ko ci arab bu set wecc tey mutanabbi bi taxaw ca Irak yëkkati loxoom di ngonkab kilifa gi feeñoon ci arab yi bu teewoon jotaay bi mënta dindi benn arab ci discours am bi waaye boo demoon France nga yee Victor Hugo bu dégloon discours bi dafay tëddaal ne la ne sant yàlla am naa ko ma wut waaye boo demoon Angleterre William Shakespeare bu dégloon kàddu yi daf koy apprécier kon ndek liñ doon jiw sax na jaajëf yal nañ fi yàgg yaa rabbi yéen ñëpp laay mébét ngeen defee nii ngeen melee nii waaye sant yàlla kër gi mu génn nii lañ mën a mel du sama taalibe sama rakk la sama mbokk la yéen ngi fàttaleeku Mouhamed Teli Diallo ke njëkk a nekk secrétaire général bu OIA organisation boobu ñu defoon ngir benn la Afrique waaye kër googu ca la génnee Alpha Yaya Diallo ki ñu rey fii 1912 ca Cap Blanc wala Port Etienne ñu ko tuddee Nouadhibou ngir diinaam tubaab takk ko ci gëléem daal di ko toj kon ku mu doon sama am nii rek nga mën a mel ba Sékou Touré moo dem jël bàmmeel ba delloo ko Guinée xasida yi mu defoon tey mooy hymne national bu Guinée ndeke kilifa yi seen yaram dana dee waaye seen xalaat yu mag yi duñ mës a dee waaye kër googu mooy Thierno moo di Abdul Karim bi nga xam ne moo joxoon Cheikh Oumar Fouti Tall wirdu Tijaani ca Ngawle ca Fuuta mu jox ko Alpha Mayoro Wele mu jox ko Alhaji Malick Sy waaye kenn ci njabootam di Thierno moo di Ibrahim moo joxoon wirdu bi maam Alhaji Abdoulaye Niass tey Tijaani dem nañ ci ay 400 millions ba jëm ay 500 millions kon famille boobu
ku ci jóge boo defee ni gàcca ngaalaam kon seen tànn gi sooyu leen yal na yàlla yokk fan yi yàlla bu yàlla tas yaakaar yi lu ñu sumb yàlla na ko yàlla sottal lu ñu jéem yàlla na antu lu ñu dog yàlla buñ ci gàccee yaa rabbi yàlla di nuyu maqam Mahmoud di ko jàllale ci ki leen fi teewal di vice président bi di alhaji Diawara te Seydina Moussa daal di ko yónni yal na yàlla fay leen ñu baax lañu dafa am lu ma yeggoon ci papaam mooy bu leetul qadr dikkee la fa nekkoon ci jàkka yépp moo leen jox café suukar mburu ba baay bi wàccee liggéey may jaaxle kan mooy ñëw def si baay di doon def bët ma dégg jàkka yooyu yépp yebal na fa lépp lu ñu war a xiwloo ma ne kon kii doonul baayam waaye dafa doon baayam ñett baat dafa jegalante te du benn doon baay doon baay dooñ baay doon baay lu yomb la kaas bi la baay doon naanee mu dee nga jël ko di ko naanee kurus bi la baay doon sikaree mu dee nga jël ko di sikar lii moo bari tey ci jamono sa baay fi nekkoon jóg na kaay toog boo jàngee ak boo jàngul ngay joxe ndigal ñuy donte njubadi la donte njuumte la doon baay mooy li baay bëggoon nga bëgg ko la mu doon def nga def ko la mu doon jéem nga jéem lu ko ëpp fu mu defoon benn nga def fa juróom-ñeent muy fukk te mooy lii ñuy wax ni dooñ baay nag yàlla nañ ci yàlla musal mooy baay sëggal fale ma sëggal fale nga bee ñu daje loolu jigul baay baay tey de buy dem tool waaye demal nga sàmm béy yi béy boo ko sàmmulee magee nga dof la ko kon dooñ baay yàlla nañ ci yàlla wutal musal bi xormat Seydina Muhammad maa ngi nuyu jumaan yaa di jàngeen jëf diiwaan yëpp am na ñu fi jóge sous région bi du ci Afrique du ci Europe du ci Asie du ci Amérique université bi nationalité bu fi nekk rek xolam mi ngi fi xelam mi ngi fi mbëggalam mi ngi fi jàngeen jëf te bu leen wàccagu sama nattu bi maa ngi koy nuyu di professeur Pape Sonde moom sama nattu yi bopp la ak ki mu toogal awa di Pape Ndeb ñoom mënatuñ maa seede déedéet doñ tuñ seede ci man seen mbëggeel seen jeex tàkk waaw buñ ma gisee day mel ne sëgg rek fa war na ma benn seen mbaax la yàlla bu yàlla tas seen yaakaar li ngeen yaakaar ci jaam ji yal na leen ko yàlla defal yal na yàlla xool fa mu toll moom defal leen ca noonu la bañ a seet fi jaam bi toll jaa ngeen jëf te bu leen wàcce bu waaw di sant yàlla fii ñu daje di université ku baax ka ku mag ka ku yiwu ka ku oyof ka ki doon xuus màndi ngi di wuti xam-xam ki doon xuus géej gi di wuti xam-xam ki yéeg ci tund yi wàcc ci xur yi dajak ndeg ment yi ñu njatamal ko sëngéemloo ko tuutil ko xeeb ko gësam ko botti ko waaye lépp ngir pàkk bi amoon moom la doon yëngal te mooy Cheikh Anta Diop di jëmm joo xam ne ñu ne fa ngay jànge rek doy na terrain ma gis ci moom ay critères yoo xam ne buñ ko dundoon duñ def benn examen kenn redoublé lu ngeen di am mooy mention ban la très bien wala excellence mooy bi gën a rëy kon mumtaz seen daara ji tur bi rek jaar na leen ci àddina bi fu nit jaare te jaarul fii dese nga waaye buñ ne Dakar nga jóge fan université Cheikh Anta Diop ñaari loxo lañ lay joxe est-ce que duñu jéem la ñu yaakaar ci ñoom ñu daal di ko def bàyyi càngarte yi bàyyi caaxaani defu leen ko waaye nijaay buy wax ak ay jarbaatam la defu leen ko waaye maam buy wax ak ay sëtam la bàyyi tax buy wax ak ay doomam la mag buy wax ak ay rakkam la maa ngi den di ñaan la mu doon dund nañ ko dund rajo Sénégal ba mu nekk ci boulevard de la République fële ci wetu Daniel Sorano dafa am ku fa nekkoon benn animateur ñu ko dee Alaji Mada Seck ak benn silmaxa bu doon tëgg ay palaat ku ko mun lool ñu ko dee Doudou Diop dafa am émission bu ñu doon def ñu ko dee pencum Sénégal boo demee ci table bi ñu posé la ay question boo tonte ñu jox la ay neexal ñuy jël ay waxu Cheikh Anta di ko laajte ba mu ko déggee oyofam dafa dem ba foofu daal di ko teere ñu def lépp ci kanam mu daal leen woo ngan defal leen ay teraanga keroog Doudou Diop ne ko boo ma mayee ma laal tuuti ci palaat bi seeta xam ngeen li ma bëgg a wax boo ma mayee Doudou Diop dafa silmaxoon waaye bu laaloon palaat bi da nga foog ne
ba chaîne musique lañ dóor Cheikh Anta daal di ree na ko loo ci nam mu ne xanaa wan la ni sama mënin manit yow bu ñu demee ci laboratoire yaa ko mun waaye palaat bi bu ma la ko joxee doo ko mun bàyyil ma laal ko tuuti waaye ba mu ko laalee Cheikh dafa kontaan ba yëngal bopp bi seetal ni mu fulaalee doomu aadama ca lam ko fekk ñu yëkkati benn bataa jox ko yëkkati ay xéewal yu bëri daal di ko jox waaye bataa boobu dem na ba catu baaraanu Cheikh daf ko bënn di génn waaye Cheikh summiwu yéen ñaata daal ngeen am tey Cheikh daanaa gis sama yaay sama wayju di ko daaxal ay malaanam kon kii amuloon bourse bu muy xeex kii amuloon restaurant bu muy xeex bu xiifee dafa doon jóge fa mu nekk maa nga jégalu ci waxin bi ba suñu kër Grand Dakar ci yeti tableau bata waaye kenn mësu ko dégg ci dara bu dul njub ak baaxal ni ko Sénégal ñoree Afrique yëpp noonu la ko ñoree ba ñu dajee ci Éthiopie mu ne ma suba dama bëgg nga gunge ma ci benn montagne mu de Antoto montagne boobu moo tiim Addis Abeba yëpp boo ci yégee lépp ngay gis ñu ànd ba oto bi gaare ba ñu wàccee ndeke xàmme nañ Cheikh rastamani rastafari rasta alay ñëpp rasta yi daw gàttandu ko ñii di foon loxo ñii di foon tànkam ñu naan yonent bu ñuul baa ngi ni ma ne ko Cheikh fii nga toll yonent bu ñuul mu ne man waxuma ko ñoo ko wax mu ne man waxuma ko ñoo ko wax xanaa li may défendre der gu ñuul te doowul ne man maa leen ko ma yàlla moo def nit ku ñuul mooy ki njëkk ci mbindeefu yàlla nit ku xonq dafa yëbb piis lu mu baax boo ko yàggee fóot balaa mu yegg fanweeri di fóot dafay yëbb mu ne cosaan mooy nit ku ñuul te dëgg la Aadama dafa ñuuloon Moussa dafa ñuuloon Daawda dafa ñuuloon Suleymaan dafa ñuuloon Luqmaan dafa ñuuloon yonent yàlla Muhammad amoon na deret bu ñuul Cheikh Abdou Qadir Jilaan dafa ñuuloon Abul Abbas Seexu Tijaani dafa ñuuloon yàlla moo ko wax Moussa dugalal sa loxo sa poos génnee ko dana leer weex tal waaw ku xees bu génnee loxo mu xeesaat ban kéemtaan moo ci nekk li alxuraan ko kon Moussa dafa ñuuloon sànnil yat bi mu doon jaan dugalal sa loxo ci sa poos bi nga génnee ko dana weex tàll nit ku weex génne loxo mu weexal lu ci nekk te yàlla defal min xayri su kon dafa ñuuloon ba mu génne loxo mu xees mu doon miracle man a Cheikh fu ñu jëm mun a ci kër gële mooy kër Ménélik 2 mooy baayu Éthiopie bu bees bi ni Blaise Diagne doone daa baayu Sénégal bu bees bi noonu la Ménélik 2 doone baayu Éthiopie bu bees bi fii la defoon kër mu ne kilifa dangaa war a tiim sa njaboot di njëkk a yeewu tey mujj a tëdd mu ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati kenn ku nekk sàmm nga doo jéggi siraat bu du ñu laaj la sa njaboot noo ko sàmmee est-ce que tey ñu ngi def lii am na ku génn ci kër gi li mu sol ñu ngi romb ci buntu jàkka ja yaa ngi foo di li xam te yaay baaya sa kër la bawoo li muy andi fu mu ko jële sa yoon lan la ci teg mu ne ma esthète yi moo taxoon ma andi la fi ndax dama yaakaar ëllëg fu ma yem nga jël foofu yóbbu yal na yàlla fay Cheikh mu ne am naa yaakaar bu rëy ci yow sa ngone ba léegi maa ngi nekk ak yow mu ne seetal esthète yi mu ne tubaab ñaari bëtam duñu gisante te esthète yi seen bët dañuy gisante kon ay nit ku ñuul mu ne tubaab kawaram dafay yàcc nit ku ñuul kawaram dafay mormoral mu ne gis nga esthète yi noonu la mu ne nit ku ñuul tuñam dafa dijj te dafay sori bakkanam tubaab tuñam dafay sew te dafa jege bakkanam mu ne seetal esthète yi seen tuñ dafa dijj te dafa sori seen bakkan mu ne kon buñ ñeme woon wax ma ne ko waaw mu ne mën nañ ne yàlla dafa ñuul ñu delluwaat ci Malcolm X la mu waxoon my God is black lii yëpp li ma ca bëgg a wax mooy bëgg sa bopp yéem sa bopp bañ a xeeb sa bopp musiba yi bëri ñu ngi ñuy dawal tey mooy bu ñu wàccee Europe bu ñu ne signal doo jéem a xam looy signé da ngay signé rek ngay alak sa population ngir am faiblesse ci kanam ko xonq Cheikh Moussa am faiblesse boobu bu général de Gaulle teewoon ak kaskamba du teem wax ko li mu koy wax waaye yemu ca Cheikh ni mu amee zahir noonu la amee baatin mu ne dañuy dem ci benn prison mu ne ko Cheikh taaliba nag ñemewul prison mu ne nañ dem seeti sama benn xarit la politique moo tax ñu tëj ko ci prison bi gën a garaaw ci Afrique mooy prison bi ñu la tuddee Maakalawi mi ngi ci Éthiopie empereur Haïlé Sélassié moo ko defoon Haïlé Sélassié ku fa dugg jeexal nga prison boobu kaaw la da ngay wàcc ci biir teen bi
booy génn da ngay gërëmpe booy dugg da ngay cippeelu. ñu ne ko duñ la may autorisation nga dem ñu dem ci direction générale bu OIA ñu am autorisation ñu ànd foofu ba ñëwee ñu seet kayit yi ne diw la mi ngi ci paxu nangam ba muy génn ñun taxaw nañu ay minutes yu takku mënta génn mu ngi rës di daanuwaat ci biir ni mu yooyee ak ni mu kotome ba mu génnee Cheikh daal di ko dar ñu fóonante mu jooy Cheikh jooy mu ne ko Cheikh man sama dund yàqu na Cheikh na ko déedéet toggab yàlla nit buy togg dafa yàkkamti moo tax dana yekk lu ñorul boo ko lekkee nga fër wala nga fiiw yàlla nag buy togg yàkkamtiwul moo tax bu yàlla yekkee foo lekk njiglaay la mu ne ko maa ngi lay seedeel ci kaw suuf si balaa ñuy dee fi nga jëm da nga fa yegg mu ne am na benn jotaay du ma ko fekkee mu ne waaye kaso bi ëllëg musée la nit ñi dañ koy seetaan si diwaaru jeel mu ne kaso bi dana tëj doon musée Cheikh wax loolu ci année 80 ba daaw ci mois de décembre kaso boobu ci lañ ko soppee def ko musée daal di jéggal képp ko fa nekkoon kii mooy Cheikh Anta Diop waaw kon Cheikh buñ doon wax ci mbiram fii ba suba du ñu jeexal ngir dama ko xam ngoo xam ne sori na lool ci sama dund empreinte am def ci tegu lool xale boo koy def li mu bëgg def lay miin lool am na tàngal bu ñu doon tuddee lok sa bu rëy teen boo ko sexee doo mën a sëgg ngir dafa dijj dafay daanu boo ko sexee da ngay teen ñu ne ko lok sa bu rëy teen yii rek la ma doon jëndal fa mu tëdd ca cayeen ca caytu fa mu tëdd ca caytu yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na gis ak sëriñam xaadimu rasul yàlla nañ toog ci ndeyjoor Seydina Muhammad cheikh a ngi ñëw ñii ñëpp ay cheikh lañ cheikh dina dekkiwaat dekki boo xam ne mooy gën a yéeme ba cheikh di dund yàlla na yàlla sàmm leen yàlla bu yàlla tas seen yaakaar ki ngeen ko tuddee di way jur bi ma nekkaat taalibe rek di ànd ak ay taalibeem ay soppeem sant leen gërëm leen du man maay xalifaam déedéet dama mag ci njaboot gi rek waaw xalifa yaa ngi foofal yàlla subhaanahu wa taala maa ngi koy ñaan yàlla bu mu yàlla tas seen yaakaar yaa rabbi sëriñ bi waxuma ay kiiraamaam déedéet ndax Cheikh Abdul Qadir Jilani dafa waxoon mu ne benn njub moo dàq junni karaama benn njub moo dàq junni karaama moo ko gën dama gis benn kilifa gu rëy ci réew mi andil ko valise boo xam ne alal la fees sëñ mi ne ko lii nag loo ci namm mu ne ko benn jigéen mi ngi ci réew mi bu ma ko amul sama àddina yàqu na ñaanal ma am ko soxna sëñ mi ne ko dégg na mu teg valise bi xale attanu ko sëñ mi ne dënn bi ca kanam mu ne ko jëlal sa valise nga def waaw mu ne ko lan la sëñ bi mu ne ko kooku boo ko jëlee amul njiglaay de boo ko jëlee amul njiglaay mu ne ko alal bi nag dama koy delloo mu ne ko yóbbu ko li nga doon but mënta nekk ma delloo sa alal anakal mooy def lii tey waaye ki takk jigéen boobu ñetti weer lañ ci rek mu faatu waaye waa ji ba muy ñëw si seet si sëñ bi keroog oo moom la raamee ci buntu kër ba ci buntu néegu sëñ bi kon lii ci gixeem alalu àddina ànd ak njubu yàlla lii benn la ci dundal fu dara bugg a tàkk ci àddina bi gis naa moom sëñ mu jóg fay ko lii xew na ci dundal yàlla dogal na bañ defee fédération bu Mali Senghor ak Modibo Keïta nekk ci ñu dem ba juuyoo fekk teraanga bi yëpp def nañ ko Dakar mënatuñ ko buddi def Bamako Modibo ne dafay song Sénégal guerre sëñ bi yebal ko ñu tuddee Aboubacar Ba bàmmeelam mi ngi dëkk bu ñu tuddee Daaru Xuddus ne ko demal nga ne Modibo Keïta na bàyyi melentaan moo gën a tuuti bu ko reyee buñ ne ko boo ko dekkilul ñu ree la mu ne dañ koy rewaay mun na ko dekkil surtout nit di machine yàlla waaw bu loolu yëngoon lu muy jur tey est-ce que nit dina jóge Kidira demaat kaay wala jóge kaay ñëw Kidira du doon am Sékou Touré bind na benn téere l'islam au service du peuple ba mu ko bindee téere bi am yoo xam ne bu génnoon mun na toj Afrique ngir na mu ca waxee dëgg la waaye na mu ca waxee sëñ bi bàyyi kii la yebal bàyyi sori na ko demal nga na Sékou yenn dëgg yi dafa métti na changé waxin bi boo dajeek nit mu téye loosu benn kilifa nga ne ko xanaa kii mooy suñu góor gi mun a xankay kii mooy sama waajur kontaan na waaye bu ko nag kii mooy sa jëkkër yaay day mer jëkkër yaay ak sa papa benn bi la waaye waxin bi la
walla boog waaw walla boog waaw wax yin dafa rafet wax lu la defar niñ ma waxee lu ma yàq niñ ma waxee Cheikh Touré mu juyoog Senghor juyoogu métti dañu amee relation mu yebal benn orchestre bu ñu tee Bembia Jazz National ki ko jiite woon mooy Aboubacar Demba Camara balaa muy dugg Dakar mu accidenté de Cheikh Touré ne lii pexey Senghor la boobu ay armée Cubain waa Cuba ñu ngi Guinée mu ne dafay daanu ci ko Sénégal bàyyi ki la sëñ bi yebalaat ne ko bàyyi yii lu àddina la maa kaana li nafsin an tamuuta illaa bi iznillah kitaabul muajjal kii fii la bakkanam waroon a des na dalal ba mu demee ne ba nguuram bugg a jeex mu ne sëñ bi loo bëgg ma defal la mu ne ko nga ñëw Touba nga sant njabooti Xaadimu Rasul ndax Samori Touré ki ko jullee woon mooy Xaadimu Rasul bañ ko jàppe ci 1900 yóbbu ko Gabon ñu rey ko Njole sëñ Touba moo toll maa yombe daal di ko julli allahu akbar te lii du benn ci sëñ Touba moo julleewaat Alpha Yaya Diallo bañ ko rey ci Porocen fekk mi ngi cayeen dafa toogee na takk na ko yóbbaale na ko ñu ne ko lan mu ne Alpha yàlla takkal na ko xutbaane léegi faatu na léegi kon ki ñu am ñun xamuñ ko sax bu feeñuloon ci réew mi ñu takk ay fas yéeg ay avion wuti ko yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi jant njolloor la ñëpp xam nañu tàngooram sëñ bi 1971 Muxtaar Ul Dada ñëw na ci moom booba Senghor moo ko yebal mu ne ko yëngu-yëngu yi xewoon 1968 waa kan moo ko fay ca Sénégal mu ne ko benn nitu yàlla la xamuñ ko sax waaye de man moom laa jëflanteel ba mu fay fitna boobu mu ne ko dama ko bëgg a gis Ul Dada ñëw Sagne Bambara fekk fi sëñ bi nettal ko li mu bëgg yëpp ñu andi ko benn chauffeur bu ñu dee Mignane Diouf Mauritanien la waaye séeréer la mu jël si sëñ bi dem booba ñan ñoo yëngaloon nit ku ñuul ñu tuddee xaratiin waa ñu tuddee seen bopp alkaadihun di yëngal rek ne foog ñu daaneel nguuru Muxtaar Ul Dada sëñ bi nekk ji ba mu sedd guy Ul Dada jox ko alal goo xam ne ay milliards la mu ne ko doy na man ummatu Muhammad laa doon liggéey bu ëllëgee ma dem àllaaxira yonante ne da ngaa yéwénal ci umma bi ñu jox la nga jël lu may wax yonante bi mu bàyyi Ul Dada feebar ñëw fu mu dem ñu ne ko dañ lay opéré mu ne ban feebar ñu ne gisuñu feebar mu ne gisuñu feebar ngeen opéré ma du am naa dellu sama góor mu ñëw sëriñ bi def ko nit dëkk sempi ko mu yëkkate alal jox sëñ mu ne ko doy na mu ne ko bii na duma ko yóbbu mu ne kon seetal ma ci àddina bi fi l'islam gën a raar nga defal ma foofu jàkk mu ne ko am naa benn xarit bu ñu dee prince Norodom Sihanouk moo nekkoon prince bu tontu leen waa kay jërëjëf sama gars yi bokk leen ci ëllëg bu ma nekkatul jamono nga ne sëñ bi ba mu laajte man maa tontoon fi ma tëdd ci bàmmeel daf may bégloo Cambodge seen capital mooy Phnom Penh mu jël alal bi yóbbu ko dabak jàkk booba l'islam téeméer boo gis ñaar ñoo ciy jullit jumaa bi ñu fa njëkk a def alalu sëñ bi la te boobu sëñ baa ngi ci néegu ñax boo téenee nga gis asamaan si allahu akbar lii xew na ci moom kon yii duma ci sori lool waaye li ngeen gis ba tuddee ko yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla bu yàlla tax seen yaakaar ci wàllu baatinam lu sori la daf ma yónni Dakar balaa mu may yónni dama ñëw di ko tàggu ma fóon loxoom moom weebu dijj bi daaw ko dagg ngir ni mu doon téye kurusam dafay bañ mu lakk loxo bi moo koy may fóon loxo bi wee bi daal di dagg sama jë deret génn ma bañ mu gis ko balaa mooy kersaw ma dellu gannaaw tuuti ma ñëw ci yoon bi oto bi boo ko gisee ku ci génne te nàccul man kese oto bi mel ni yaa ko jël dugal ci gën dóor ko mu doon gën roof ba ma ñibbisee ma ne ko sëñ bi mu ne man de am na sens mu ne lan la loolu du sens nit ñi dee yoo nga mucc loolu du sens waaye boo maa ngi nekk xale rek waaw noonu laa mën a waxee ma ne ko man de am naa sens mu ne mooy lan ma ne ko oto bi ma duggoon daal man kenn maa ci nàccul mu ne keroog deret bi fii laa ko génne ci néeg bi allahu akbar allahu akbar ma jeexal soog a ñëw ci conférence bi mooy nit ñëpp la amaloon jàmm bu ne woon jàkk gis Alaaji Abdou Aziz dootu mën a téye boppam dafay kontaan ne fasihul insaan haza fasihul insaan ku fasal la mañ kaa ngi nii ba mu defee discours ba di nettali la xewoon ci Arabie Saoudite ci ligue mondiale islamique
kon kii bañuloon kooku de du jaar du ne abdu dafay ne fasihul lisaan jëmm ju fasaad jaa ngi ni ki nga xam ne luñ mbir ñaaw bu ci waxee mu rafet te ba léegi yàlla def na loolu fu réew mu bëgg a yëngu bu ñu tegee kasetam ñëpp delluwaat ci yàlla. waaw ba ñu nekk ci wàqi naan boobu ñibbeeguñu saañ dafa am bistron bu nekkoon suñu gannaaw mënuñ ci dara dëkk yi noonu la mel am waaju saa su ne dafay dem rek daal di jël luy soppi xelam booba kenn sëñ Fallou dafa gane sama maam Chérif Moulay Hassan Haydara di ko juróoy jur sëñ bi mi ngi sol marakis te marakis du nangu sàngara ndax sàngara foog nga kayan ngi tuuti arrière tuuti te marakis du nangu arrière marakis du nangu arrière waa ji di kayan ngi ba marakis bi génn mu ne daf koy jële mu xawee ku daanu sëñ Fallou ne sëñ bi lii nag mu ne dafa mel ni dafa naan ndox mu xonq bi ñii ñoo am sutura ñëwul sàngara de mu ne ko ndox mu xonq sama papa loolu la sëñ Fall ne ko bul naanati waay ki nekkoon ci di sëñ bi ne ko bul naanati ndox mu xonq bi waaw bul naanati de ndax yow sa lijaaba ci sa làmmañ dama koo xam attan naa demee dootul naanati ba dee mu ne ko bul naanati kon lu xonq li ñu ne ko lan la mu ne dafa am ku doon tooyal sa lalam dafa am ku doon tooyal lalam ñëw ci sëñ Fall na ko ñaanal mi ngi kersa ne sëñ bi ma ne damay tooyal lal mu ne ko bul sawati waay bul sawati fi muy jeexle mu ne ko ci kaw lal ca déwén sa ba waa ji ñëwee ne Fallu man de sant naa yàlla boo ci teguloon ci kaw lal dootuma sawati sama dund kon li ma bëgg a wax alhamdulilah yéen ñëpp kontaan ngeen lii rek doyoon nañu ñibbi ummatu Muhammad dajo daal di lekk daal di naan doo xàmmee askan du xeet du waasu du giit falillah alhamdu wa shukr yàlla na yàlla fay yàlla sëriñ bi noonu la amee woon relation ak Cerno Sirajuddin Mouhamed Saïd Ba ca Madina Gunaas bu ñu daje woon ba joxante loxo sëñ bi ne ko sant bi xam na santam waaye daf koy tooñ mu ne ko sant bi mu ne ko li ngay bañ a tudd mu ne ko mooy lan mu ne ko booy jàng alxuraan foo nga ne baa de mu ne ko baa siin me mu ne ko bala sëñ bi ne waaw boo demee ba kawtifu ci yàlla looy wax mu ne ko xaw ma ko moom mooy jàlla jalala mu ne kon mooy jàllo lii sëñ bi dundam yëpp nii la amuloon xaar ma yàlla ak nitu yàlla yi boo demee Touba nga ne sëñ bi murid la boo demee Daaru Salaam boo demee Medina Gunaas boo demee Yoof foo ci dem rek sëñ bi dafa ànd ak ñoom ci yàlla maa ngi leen di ñaan na ngeen mel noonu bu kenn weddi sëriñam fi nga jàppoon gën cee ngoy nga ormal sa sëriñ nitu yàlla yi seen yaram dafa am tooke boo leen ŋàññe rek nga yàqu maa ngi ñaan yàlla nañ dund ci lislaam dee ci ngëm yàlla dekki ànd ak ngërmandeem bi xormati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ñëw ci li nga xam ne mooy conférence bi ñu jéng ko jéng bu gaaw mooy l'islam et la femme l'islam ak jigéen alhamdulillahi rabbil alamin wal layli xanaa def ma ubbil ma jaaraat foofu rek wal layli iza yaxsha wan nahaari iza tajalla wa ma xalaqa zakara wal unsa waa boo gis ci alquran ci njëlbeenu saar yàlla dafay waat wal asri wal aadiyaati wa tiini wa duha wal leyli wa shamsi wal fajri wa samaayi wa shamsi wa naaziaati wal mursalaati wa tuuri wa zaariyaati waa boo gis ci njëlbeenu saaru alquran rek dafay waat yàlla buy waat amul supérieur dafay waataat ci kéemtaan yi mu bind mu ne wal leyli iza yaxsha wal nahaari iza tajalla ba ma koy fiiri dañoo naan damay soppi alquran déedéet alquran ni mu doon wàccee ci lawhul mahfuz nit àttanu ko mu andi ko ni muy oyofee ba nit mun koo dégg mu ne wal leyli iza yaxsha bu guddi gi lëndëmale déedéet guddi dafa leeral mu ne bëccëg bu leeralee bëccëg dafa lëndëmal foo koy déggee at amum min ju'in wa amana min xawfin li fa nekkoon mooy min ju'in at amahum wa min xawfin amanahum boo ne rouge rouge boo ne buum baa ngi ci xar bi xar baa ngi ci buum bi benn bi rek la guddi lëndëmalul guddi dafa leeral
bëccëg leeralul dafa lëndëmal maa ko waxoon te ba léegi maa ngi ci samay téere noonu laa ko ci bindee bëccëg boo taxawee ci kaw fii ñu toog doo mën a seen jam ñaajo te bu guddee yaa ngi seen oméga yaa ngi seen orion yaa ngi seen galaxie yoo xam ne ay milliards et kilomètres la sa diggante ak ñoom biddiw bi gën a jegeñ suuf si te gën a leer mooy Proxime arab yi naan ko Zalman est-ce que da nga ko gis bëccëg kon bëccëg daf ko nëbb guddee ko feeñal kon guddi lëndëmalul dafa leeral te kooku mooy biddiw bi ñu gën a jegeñ suuf si de 4,3 la ci atu lumière te lumière mi ngi dagg ci benn seconde 300 000 kilomètres lay dagg ci benn seconde te 60 tiers mooy benn seconde 60 secondes mooy benn minute 60 minutes mooy benn heure boo génnee guddi boo seetee wàllu Casamance da nga gis benn biddiw bu ñu dee Chihira al Yamaniya nga gis beneen wàllu gànnaar mooy Chihira Achamiya mooy bi yàlla tudd ci sooratu Najm wa rabbu Chihira mooy boromu Chihira bi leen yéem moom boo xaajoon jant bi ay yooni yoon benn dogit la ci moom te planète yëpp boo leen sànnewoon ci biir jant bi day mel ni dërëm boo sànni ci biir océan bi yow mi ko sànni yow rek yaa ko yëg huwal jabbaar wa huwal qahhaar te biddiw bi ngay gis wàllu Casamance fii muy Chihira al Yamani suñu digganteeg moom mooy 8,7 ci ay années lumière te bëta nga ko nii di ko gis saa nga jël télescope saa nga jël ay jumelles bi faree wàllu gànnaar di Chihira Achamiya suñu digganteeg moom 11 ans la fukki at ak benn ci atu lumière am na biddiw bu ñëw moo mujj ci système solaire bi muy bolatu ñi ko tudde ci arab baluutu moom tegal 0 nga tegal 0 nga teg 9 nga teg 5 ci ay millions kilomètres digganteem ak jant bi 5900 millions kilomètres digganteem ak jant bi te lii dafa mel ni mbelentaan bu dugg ci grand théâtre kenn du ko yëg sax moom benn atam ku judd foofu tey ak ku judd fii tey kële bu amee benn at mooy kii am na ñaar téeméeri at ak ñeent fukki at ak juróom-ñaar 247 ans moom benn guddi benn atam pour mun a wër jant bi ba dellu fi mu jóge woon kon wal layli izaa yaxsha subhaana zil mulki wal malakuti kon wal layli giñ naa doole bi ma def li ma làq yépp doomu aadama ak ñaari tànkam toll ci kaw suuf si di xam poids am altitude bi vitesse am na weer amul weer atmosphère lu fa nekk am na oxygène am na hydrogène am na nitrogène am na nangam doomu aadama ak ñaari tànkam nekk ci kaw suuf ngir maqaamay Seydina Muhammad ma may ko loola wan nahaari iza tajalla lan la yàlla bëgg ci waat yu métti yi leen rek la yàlla bëgg mooy wa maa xalaqa kaw def wa maa xalaqa ëppata law ah xalaqa seetal ni yàlla binde az-zakar wal unsa góor demal nga xàll jigéen a ngi ñëw dafay daaguse lan ngeen bëggati góor xàllal jigéen a ngi ñëw day daaguse góor demal nga sanc kër jigéen dafa bëgg a dëkk si góor demal nga dëkkoo jigéen dafa la bëgg a jox njaboot boo talee ñu wettil la boo talee ñu dimbale la góor yow roq nga jigéen yow lonk nga bul yootu bàyyil góor jottale la bul wuti bàyyil mu andil la bul ŋarti ŋarti bàyyil mu teg dënnam ci mbir mi góor ay poto la jigéen mooy transversal bi nekk ci kaw mun ngaa gis ay camp bu taxaw ay poto amul baar bi nekk ci kaw waaye baar bi nekk ci kaw taxaw amul ay jin munta jigéen munta dem sans góor góor munta dem sans jigéen inna sha'akum la satta
am na tool boo xam ne góor rek moo ko mën a béy jigéen bu fa duggee day seey am na tool boo xam ne jigéen rek moo ko mën a béy bu ci góor duggee day seey am na boo xam ne dañ koo bokk bu góor nag waane benn dafay jigéen lu ah bu baax de walla jigéen waane walla ne dafay góorgóorlu du ko jig de déedéet kenn ku nekk am na fu la yàlla teg yaa ko gën a mun sa morom jigéen li yàlla di def ci àddina muy ay kaawtif ay kiimaan jigéen la ko defal moo tax unsa li muy tekk ci làkk arab bu njëkk ba te mooy somariyun mooy ñu njëkk a bind ci àddina bi ñu njëkk a bind mooy xeetu yonent yàlla Idris alayhi salaam àlluwa yooyu man teg naa ko bët mi ngi nekkoon ci dëkk mu ñu tuddee Ninawa ca Irak ak dëkk mu ñu tuddee Musil boo jógee Bagdad da ngay jaar Karkuk ñëw Tikrit dëkk ñoom Saddam Hussein nga ñëw Ninawa fa la yonent yàlla Yunus a nekk nga soog a ñëw Musil boo demee wàllu sow nga ñëw dëkk mu ñu tuddee Tal Afar fa la gaari yonent yàlla Nuuhu gaari woon àll yooyu fa la nekkoon ay rëdd la ñu ko dee Miss Samaria seen làkk unsa li muy tekki mooy ndàmbab yàlla jigéen li muy tekki mooy ndàmbab yàlla li yàlla def ci jigéen bu dul yàlla kenn xam jigéen biiram kéemtaan la biteem kaawteef la moo tax sagal rek toppatoo rek fonk rek suturaal boo da ngay xaawi suturaal yàlla xaawi sutura boo da nga koy toroxal yàlla toroxal la boo da nga koy lëjal yàlla lëjal seetal ci alquran suratul ahzab Cheikh Yaqub moom ma sonnal nee na loo waxati waxal téere ba yal na yàlla fay la mooy sama doom bi nekk Égypte dañoo vacances yal na yàlla fay leen Seydina Omar yàlla ba tax seen yaakaar kon saar bi ñu tuddee suratul ahzab yàlla dafa ne maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi benn góor mayuma la ñaari xol te jigéen am na ñaari xol jigéen dana dem ba am ñett xol jigéen dana dem ba am ñeent xol xam na am na ko sant ndaw toog ni sëñ bi tey ceebu Dakar yi moo neex waaw góor benn xol kese la am jigéen dana dem ba am ñaari xol jigéen dana dem am ñett xol jigéen dana am ñeent xol ci biir dundam dana am xolam bu rëcc mu amal beneen xol te xol yi góor bu rëccee rek dee na góor mënta attan ñaari xol yuuram attanu ko moo tax jigéen am ween ñuy naan jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee déedéet bu jigéen amuloon ween li xolam yu bëree di laaj yuur bi du ko mën a joxe day ne pof toj mel ni benn mbàtt bu oto jaar ci kaw yuuri jigéen fi mu toll ak la mu ëmb ak la muy daj te mun koo dékku boo ko tegee góor mu seet ndax xol bu nekk daf koy laaj telle énergie xol bu nekk daf koy laaj tel tempérament xol bu nekk daf koy laaj tel ci climat yëpp benn yuur bu koo joxe kooku bu la yàlla dëggalul nooy mel yàlla na ci alquran wa ma jaala allah yàlla deful lii rajulin ñeel benn waay min qalbayni ñaari xol min jaw fii yàlla waay la tuddul kumba de waaw góor waaw kumba yàlla defal ne defal ma ko benn waay kon yàlla defal na ko jigéen di alquran la man waxuma ko scientifique nañ jaax la anamu mooy jigéen bu ëmbee xolam ak xoli doom muy ñaar mu ëmb ay seex xolam ak xoli ñaari seex yi mu ëmb ñett doom xolam ak xoli ñett doom yi muy ñeent xol góor bu ëmboon tey rek dootu seeti bi abadan dootu seeti bi abadan yal na yàlla fay leen seen lii na ngeen ko xam mi ngi am ñeent loxo boppam loxo njaboot loxo ki mu ëmb ñeent tànk ñaari tànkam ñaari tànk doomam ñeent bët ñaari bëtam ak ñaari bëti doomam ñeent paxi bakkan yu bosam yu bosi doomam ñeent nopp ñaar yu bosam ñaar yu doomam lu nekk luy benn muy ñaar booba luy ñaar muy ñeent ca booba lii yëpp jigéen di ko alimenté
bu yàlla di dafa kawar bi doom bi nar a bari kawar yaay bi di am xer ñeeñ foog mu jëli luy dundal kawar bi te mooy dóomu taal foog mu jël dóom tuuti teg ko ci làmmiñ bu loolu dafay xel ñeeñ daf koy bëgg a sonnal seet moom ak yàlla rek ñoo yëg ne kii mu ëmb day bari kawar bu toogee xelam di teey muy tufli ndeke doom bi calcaire wala li calcium bi dem ci yax ndeke doom bi dafa nar a doon ku dijj ci yax mu tàmbali doom bi dafa war a doon koo xam ne dafay saf nit ñi yaay bi fu mu nekk mi ngi njàmbaar rek parce que doom bi moo ko laaj bu dul yaay bi ak yàlla kenn xamu ko waaw yàlla mi ngi defar tey res bi res dafa doon lu chocolat doom bi aajowoo lu chocolat yaay bi dem jënd betterave lekk ko doom bi fi mu nekk kaani bi yaay bi lekk daf ko sonnal soxla na lu soof tuuti pour mu modéré yaay bi dem lekk nawe mu jafte la ko mu dem lekk nawe ñu ngi defar wextanam te wextan mooy mariner ni ngay jëlee vinaigre mu mariner salade boo lekkee wextan dafay toq fukki yoon ak juróom ci loolu ngir mariner ko yàlla ngi defar wextan bi yàlla lekkaloo ko jaxato dafa wex doom bi ne ko yaay dama wuti jaxato doom bi góor la yaay bi ëmb na xam na ne góor la nu mu koy xamee góor bi bu tàngee dafa war a tàng bu tàngul dafa war a tàng doom boobu càmmoñ lay tëdd ngir xol tàng càmmoñ la nekk ngir mun na jël ci xol bi yaay bi buy dem marché bu jëlee pañ rek loxo ndeyjoor la koy jëlee parce que poids baa ngi càmmoñam pour mu mun a équilibre mu jëlee poids bi ndeyjooram déjà yaay bi xam ne na góor la ëmb te baay bi sax xamul bu ëmbee jigéen bu tàngee dafa war a tàng ak bu seddee dafa war a sedd jigéen bu seddee dafa war a sedd bu sedd dafa war a sedd te res moo sedd ci nit kon doom bu jigéen dafay ñëw tëdd si ci wàllu ndeyjoor yaayam ngir jël seddaay boobu la bu juddoo mën a doon ku mokk pooj doon jongoma doon njegemaar waaw kon yaay bi buy jël poids bu rootijee buy jël baag bi càmmoñ la koy jëlee parce que poids doom bi mi ngi ci ndeyjoor bu ko jëlee ndeyjoor day pant du mën a dox mu jële kon xam ne na jigéen la ëmb nan lay xamee ne doom bi jigéen la waaye dafay góore bu tëddee fi ba ci kanam mu tëb ñëw càmmoñ nga gis yaay ne wëy kon doom bu jigéen la doon waaye dafay góore bu ñëwee àddina mi ngi ci bal yi rek mi ngi ci tennis bi rek mi ngi takk ay centre rek bu dee góor bu nar a jigéen la daal di lewet bañ ko naan kii dafa yàmbar bu tëddee tuuti wàllu càmmoñ jël tuuti ci xol dafay daw dem njeyjoor res bi daal di ko laal tuuti kooku bu juddoo dafay doon xale bu góor la waaye ku laccax lay doon kon lii lépp yàlla mi ngi koy def kenn yëgu ko bu dul jaay bàyyi mi ngi tëdd ci kaw lal mi ngi xaran rek balaa may jàll maa ngi nuyu sama doom lu rafet lii ma sol moo ma ko jox di doomi grand sëriñ bu Dakar jàll jërëjëf gudd fan ak wér yàlla boo yàqu la fàttewu ma la mbëggeel bu ëpp moom ma dal ku ma bëgg la bàyyam noonu la ma bëggee woon jërëjëf fa mu tëdd ci àllaaxira yàlla na ko gënal àddina aywa kon seetal jigéen ñi muy yëgee lii moo tax góor jigéen ki ko judduwaale du mbonam yaay la ak bàyyi ci biir néeg am na nooy séyee ak nooy tëddee boo juree doom bu dee jigéen la dafay góore bu dee góor la dafay jigéen moo tax li tubaab bi di wane ci télé bu leen ko def bàyyi leen ni maam yi doon wéete ci seen kawlal mooy njiglaay ñi juddu dem ba màgg ngir alal ñu doon ay góor jigéen ñooy ñi bon waaye ñi la mënees na leen faj ba ñu génn ci loolu yal na ko fi yàlla jëlee yaa rabbi yoon yu métti yooyu yal na ci yàlla seetal ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon mbir maa ngi nii mooy jigéen lii la ko yàlla defal te ma defal ko góor jigéen fii la ko yàlla tegu fa góor maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi kon wa maa xalaqa zakara unsa li yàlla doon waat yëpp mooy maqaamay jigéen martabay jigéen jamono dikk tooñ ko ngir ga lewetam ñu koy exploité di ko jaay naka ni ñuy jaay ay xar boo demee ci civilisation yi jiitu ci romain yi ci
grec yi moo ñu nekkoon fële Grèce seen capitale di Athènes, wala bu dee romain yi la seen capitale moo nekkoon Constanta, ñu changé ko daal di ko def Islamabad, ci ginnaaw ñu ne Constanta, ci ginnaaw ñu tuddee ko kii Istanbul. Islamabad beneen am na mi ngi ci Pakistan, bokkut ak bi ay tur dañuy jegante parfois. gisoo Malaisie, Malawi, Maldives duñu benn. Malaisie moo nekk Asie, seen capitale di Kuala Lumpur. Malawi mi ngi weti Afrique du Sud. Maldives mi ngi ci woon Inde ci boori Sri Lanka. ngeen déggee ko noonu comprendre nañ ko. wax bi ñu ngi koy jëli ndànk nag. xeet yooyu dañ doon jaay jigéen di ko jënd ni jur, bu jëkkëram dee ñu tëj ko ci kër gi. xale buy jàng jigéen yàlla tere ci moom nga koy jàng. maa ngi jéggalu ci wax bi fi ma nekk moo tax may xaañ ci digg bi. am na dëkk bu ma demoon ñu ko tudd Népal. Népal mi ngi ci kaw Himalaya, mooy montagne bi gën a njool ci àddina bi, 8880 mètres bu jëlee glace. bu jëlul glace 8848 lay doon ci yëkkati. boo ci tegeetu 9 kilomètres lay doon. benn réew mi ngi ca kaw ñu ko tudd Népal, seen capitale mooy Katmandu. foofu lañ ma tëjee woon nañ ma rey. waaye maa ngi nii di wax ak yéen tey alhamdulilahi rabbil alamin ki ma fa musal gannaaw yàlla mooy Cheikhuna Jilaani. mooy dama doon jàng diina yu àddina bu ma bind ci bouddhiste, benn jàngu moo nekk ca kaw ñu ko dee Tajzak. ma dem fekk Bouddha di wax ma ne Bouddha waxul, ay bon ngeen ci def ngelaw bi di jugu muy piip piipi du benn dëgg. ci saasee ñu daan nañ ko ñu ne nag comme guddi na nañ ko bàyyi ba suba. ci laa dogu ci yàlla ma ne ko yaa Cheikhuna yaa Jilaani, bu fekkee man dëgg la fenn amu ci man sa deret la ak réew ma di Sénégal fañ la teg, da nga nangu sama deret tuuru fi, sa jom dana ko paase. glace moo jóge ci kaw montagne laa ngi toj fi ñu ma tëjal. maa ngi ni di ko nettali tey. jàngo ba ñu ngi ko dee Tajzak. réew moomu jigéen bu jëkkëram faatu woon dañuy gas lu mel ni foos, jigéen yëpp toog tàllal seen tànk, ñu teg néew ba seen kaw suul leen, ñu ngi dund yaa lii jàmm la. dëkk ñu ngi ko di Népal, seen capitale mooy Katmandu, te lii ñu ngi ko tàmbalee bàyyi 1920 amagul téeméeri at 2020 lay am benn siècle, kon yàgguñ ko bay. est-ce que l'islam nangu na loolu? arab yi ñoo doon suul seen doom yu jigéen, ñu ne dañuy daw gàcce ak li mu leen di teg ci ay dépense. yàlla wàcce aaya ci sourate Iza Samsu Kuwirat wa izal maw'udatu su'ilat bi ay zanbin qutilat. xale yi ngeen di rey bu ngeen taxawee yowmal qiyaamati nga bëgg a jéggi siraat mu poñe la na yàlla sama bàyyi moo ma reewoon, dana la yey de looy wax keroog. kon jigéen dafa, l'islam dafa ñëw décoloniser jigéen, génne ko ci njaam yóbbu ko ci ngor, jëlee ko ci ndóol yóbbu ko ci regg, jëlee ko ci tumaranke yóbbu ko ci wéttaliku. kon jigéen amul xaar ma yàlla ci l'islam da ko yëkkati daal di ko kam-kam la yóbbu ko ci kaw. alquran jël na saaru lëmm tuddee ko jigéen, mooy sooratu Mariam. tawraata amu ko, évangile amu ko, bible amu ko, zabura amu ko, suufi Ibrahima amu ko. l'islam moo jël saar tuddee ko yaay Mariama, sooratu Mariam. lan ngeen bëggati? yaay Mariama am na yonent yoo xam ne juróomi yoon la ñu leen tudd ci alquran, ñii fukki yoon, waaye yaay Mariama alquran mi ngi ko tudd fanweeri yoon ak ñeenti yoon, 34 fois. yaay Mariama di yaay yonent Yàlla Isa alayhi salaam. lan la ñu bëggati? ñi gën a am tur ci àddina bi te seen njaboot des ba léegi mooy ñetti yonent yi. yonent Yàlla Moussa ba léegi diinaam am na ñu koy topp, mooy judaïsme. am na chrétiens yi ñoo topp Isa, ak musulman yi mooy jullit yi. waaye ñett ñi nga xam ne ñoo gën a doon ay ponkal, ay kàndee ci àddina bi, góor musul leen laal ci yar leen, yëpp jigéen la. yonent bañ ko ëmbee ñetti weer la baayam faatu, ñaari weer jëm ci ñetti weer, kon ku gisul baayam na ko baayam di yare.
mu ànd ak yaayam juróomi at jëm ci juróom-benn at yaayam faatu ñu jox ko ummu ayman moo ko yore ba mu am ñaar fukki at ak juróom mu jël Xadijatu toxu kër Xadijatu ba am ñeent fukki at yàlla yónni ko mu am juróom fukki at ak ñaar Xadijatu faatu mu gàddaay dem Madina. ana fan la góor dugalee loxoom ci Seydina Muhammad amul. yonte yàlla Isaa far moom amul baay sax tey doomu yoon Mariama ak Isaa ba Isaa làqu ñu teg ay at Mariama soog a dem te seetal Isaa tey li ko topp ci ay nit passé na 1 milliard Seydina Muhammad ñi ko topp dem na ba 2 milliards tey Moussa naka noonu yaayam kese rek. kon ku bëgg a delloo jigéen gannaaw ne ni weenam sëgge noonu la xelam sëgge dafa mel ni bu ngeen jàngee science naturelle garab yi nekk fi gën a wow ci désert bi dañuy am dëkk pour ñu am mën a résister garab bu amul dëkk du mën a résister tàngoor moo tax garab yi gën a métti dëkk yëpp fa ñu nekk moo ci savane yi moo ci désert bi gisoo tàndoor ma ni cat yi dafay jàmm gisoo werek gisoo déggu suuruur garab yi am dëgg yëpp pour ñu mën a résister la jigéen bu amul woon ween muy déchargé wu température bi ko yuuram di jox du ko jig dafay judd rek dee benn yoon yàlla def ko ay ween yooyu bën yi nekk ci ween bi ci lay sànnee tooke yi ak dangar yi nga xam ne yuur bi mi ngi koy yebal ci biir yaram weer bu nekk mu mun a jigéen kese bu ko yàlla bàyyoon mun na jur juróom-ñetti téeméeri doom ovules yi nekk ci ndiggam waaye yàlla di ko def règle par weer mu ëmb rek juróomi doom taxaw wala ñaari doom taxaw wala fukki doom taxaw te loolu néew na ovules yi nekk ci ndigg doomi aadama bu ko yàlla def loon ween rek bàyyi ko ni góor jigéen du doon amati aadama rek moo doon am xawaa sax du am fala mbir mi di yem benn yoon kon buñ naan ween jigéen ni mu sëggee noonu la xelam sëggee déedéet góor doole kàttan xalaat jigéen xalaat pexe kon fi góor yam fa la jigéen tàmbale kàttan doole xel jigéen xel pexe yii nag bu àttane bu àndee rek lépp daal dina ñooy aw yoon dossier yi gën a métti ci àddina bi jigéen moo ko géré woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bañ ko génnee Màkka fi maamam yépp tëdd mu daw dem Madina benn ca juróom benn at ba mu gént ne dafa gis dugg na Màkka saxaaba yi ne ko nañu dem dëgg la li nga wax noonu la mu ne waxuma leen ne ren la de dama ne gént na ñu ne ko foog ñu dem yow loo gént nang noonu la moo tax kilifa buñ ko di forcer bu bañee nañ ko di bàyyi ndax xamaguñ ban cause la ban contexte moo tax mu def li mu ànd ak junni nit ak ñeenti téeméer ñii na junni ak juróom benn téeméer la bañ ñëw ba Hudaybiya lu dem ci ay 20 kilomètres balaa ngay dugg Makka waa Makka ne lii duj ji da doo fi dugg mukk ci gàttal coow dem kaw coow dem suuf ñu ne dañuy signé benn pacte bàyyil ba déwén nga ñëw ndax li daf ñuy delloon rek génnee woon nañ ko ànd na doole dugg lan lañ doon bind bokk na ca lañu bind ngir gàttal ku jóge ci yow bu ñëwee ci ñun duñ ko delloo nag ñu ko waaye ku jóge ci ñun ñëw ci yow na nga ko delloo waaye ku jóge ci yow ñëw ci ñun duñ ko delloo ah yonte loolu nag lan la ummu salama daal di ko ne ko nangul mu ne ko yaa ko wax de soxna mu ne ko nangul yonte bi signé sahaaba yi génn rimoor yi naan yonte bi waxu jigéen rek la toog dem na signé pacte fu ñu jëm ku jóge ci ñoom bu ñëwee ci ñun nañ ko dellu te ku jóge ci ñun bu demee foofu ñoom duñ ko dellu mu ne kaay waxal gaañu ñu mooy tàmbalee di ngat de mu ñëw mu ne ko waaw mu ne damaa xam ne yow Muhammad ku xasa ñam sa mbaax xam sa yiw sa ragal yàlla sa tabe sa yiw ku xasa gëm boo ko delloo dafay doon sa ambassadeur mu tasaaral dafa wu diina xamuñ liñ def waaw te ku nekkoon ci yow ba xam la du lay bàyyi bay dem ci ñëw nee nañu mbaam bu lekkee lem dafay dee waaw parce que lem moo dàq ñax dootul bëgg a lekk ñax te kenn mënut a am lu suur faam ci lem kenn du ñam Seydina Muhammad di ko bàyyi di dem feneen dossier boobu ci la yonante amee chance demante tàmbalee am ñuy làqatu di tuub nekk Makka di tasaare diina ñu teg ci ñaareet la yàlla soog a àndee fatu Makka
iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluuna fii diinillaahi afwaajan. kon dossier boobu jigéen moo ko géré woon. bu heure bi jegeñee rek nga wax ma aj ko incha allah. lii xew na ci àddinay lislaam. am na benn jigéen kooku moo doon fu raxasal Seydina Muhammad kawaram ñu ko di Ummu Atiya moo ko doon joosal tànkam di dindi fett yi waxuma ne bu ngeen demee def ko de déedéet yemal ci sa soxna kaay bësal ma kaay nangamal ma c'est pas sûr. Ummu Atiya ndeysaan bu gisoon Seydina Muhammad mu ñëw ne ko sa tànk yi de fett na mu jël kii daal ko boosal. waaw balaa may wéy danaa fa jaaral dara ngeen xam jigéen boobu lan la jëriñ ummatu Muhammad. ñeent fukki hadis la mokkal ci Seydina Muhammad. turam dëgg-dëgg mooy Nusayba bintul Haris bun Kaab. bu yontoon ne armée mooy jël médicament yi topp leen ku gaañu moo lay faj. yéen temps mu ñëw yendu si kër Muhammad fóotal leen amoon na borom kër. li ñuy tudd na jigéen ñi dañuy dugg néegu njulli moo ko doon def danaa ko leeral lan moo tax parce que tubaab yi ci loolu la ñuy jaar tey bëgg a dóor l'islam ne dañuy xarfal jigéen ñi. l'islam àndiwu ko fii la ko fekk ñu bañ a tilimal deru l'islam danaa ko leeral ci kanam. Ummu Atiya lii lu fi jaar la jóg loolu conférence njëriñ bi mu jëriñ laa bëgg a nettali. moom bu doon sang néew day fekk yenn néew yi dañoo yàq seen bopp ci cabinet ci saw wocc nañ ba yàq miir bi boori nañ ba pajaas bi yëpp yàqu na te nit ki nag dund nga ba dara desul dee nga ànd ak sa honneur waaye nga dem ba bëgg a dee nga yàq pajaas bi yëpp ci dem àll yàq lal bi yëpp ci saw miir bi yëpp nga wocc ko njëganaay bi yëpp nga bori ko ndeke ñeent mbir moo koy def rawat na ci jigéen la gën a bëri. moo tax may laaxe biir encore leeral ko pour bu ma fi jógee dootuma ko waxaat ndax wax naa ko waxaat ko sama sago kuy dee nga ànd ak sa dignité. ki lay jegeñ du la seexlu du tufli du jël ay mentalaatu di ko def ji bakkan. boo demee ci morgue yi ñii sang néew ni ñu sonne da ngay ñëw di sang nit fekk yàq na boppam yëpp ci sobe bu mag bi lal ba mu tëddoon yëpp saw na ko ba muy senn ci suuf miir bi yëpp salte na xanaa ñu dem jënd omo raxas ko. njëganaay yi kuñ ko saxaat doo ko jël xanaa nga dem cuub ko lépp nekk na ay bori. wattaqu yawman turja'una fi ilallah bés bu mujj boobu li lay gàcceel daw ko bés bu mujj boobu li lay toroxal daw ko lii yàq sa bés boobu. te ñii sang néew am na ñuy nettali de bañ koy sang malaanam yëpp cabinet lañ ci fekk bañ koy sang di ko génne lal baa ngi siit saw néeg ba xanaa ñu penti ko lépp miir bi dafa yàqu. ndeke jigéen ñi la gën a daw dana dal góor mais boo seetee ñi mu dal yëpp téeméer bu nekk daanaka juróom-ñetti fukk yi jigéen lañu ñaar fukk yi mooy góor ndeke juróom yi moo koy ñeent yi moo koy waral. nga nekk waaba jiba mbaa nga nekk karabaane wala nga nekk pànk mbaa nga nekk gànc boo nekkee soxna nag nga mucc ci. waaba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yaay bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga ne ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccar loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexul bàyyi yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom yaa ngi séyal papam yaa ngi séyal yaayam waaye moom séyaloo def na li mu mun yëpp wax na li mu am yëpp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar la bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewe nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen
kii mooy waaba jiba mi ngi sëyal papa ak yaay te sëyalul borom këram. kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn. lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen waaba jiba bañ leen de. ñaareel gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttandu leen lal basang bi di leen xoolil ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom ni na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk. moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah. xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaaw nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bari kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukk yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi waaw ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah. problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër boo yoo xam ne ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser mooy karabaane. pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yépp teqali kook am di jàmmam yow kenn mucc ci. waaba jiba mooy kan yaa ngi sëy ci kër gi waaye jabaru papa nga ak yaay bu sa yaay jëkkër bu wootee nga daw ñëw sukk jël ndox jox ko doo ko xool sa yaay nga njëkk koo fóotal sa borom kër mi ngi toog fële bu ne benn nga ne ñaar bu tëddee yóbbu bopp penk nga tëdd yóbbu sa bopp sow boo yekkal say goro nga upp ba mu sedd guy góor gaa ngi ñaag rek sa jëkkër mu tàng rip ba muy wiccar loxo bu ne lii nag nga ne ko bu la neexal bàyyi ko yow noo mu ne lii mu ne fase ma bu du yow sa morom yaa ngi seel papam yaa ngi seel yaayam waaye moom seeloo def na li mu mun yëpp wax na li mu am yëpp xiifoo maro du sa kër du sa dara waaye bu ne la lii jant la nga ne ko weer bi bu ne lii béy la nga ne ko xar bés bu kooku ñëwee wokk boppam ci eti papam wala yaayam ne sama soxna si de man dama ko bëgg a yeewe nga ne boo ko yeewee ma ànd ak moom kii mooy ngeen ci jigéen kii mooy waaba jiba mi ngi seel papa ak yaay te seelul borom këram. kii bu dee dafa yàq boppam dana cabinet wala mu saw wala mu bori wala mu wocc bi yàq néeg bi yëpp ñëpp xam ne kii ndeke lii mu doon feeñal ci biti ak li nekkoon ci biir du benn. lii mooy waaba jiba kon bu ñu leen waaba jiba bañ leen de. ñaareel gi mooy karabaane say xaritu jëkkër bu ñu teewee nga daw gàttandu leen lal basang bi di leen xoolil ay gerte di leen defal ataay sa jëkkër toog fal teg loxoom ni na cëy bu ma defaloon lii du la ko defal mukk. moo tax góor ñi léegi gisoo ku judd rek bejjaaw problème yi rek la waaye sama bos bi nag bokk ci de déedéet soxna si dafay togg ba mu neex di ma jox yal na yàlla fay ko yàlla guddal fan macha allah. xalaat bu ëpp dafay teel a bejjaaw nit ak ngay liggéey ci géej wala xam-xam bu dem dayoo yooyu dafay weexal nit waaye ñu bari kër boo duggee Dakar téeméeri kër boo gis juróom-ñetti fukk yëpp seen jëkkër mi ngi ci cimetière yi waaw ñaar fukki borom kër yu jigéen rek nga subhanallah. problème bu bëri bi mënatuñ ko dékku ñu ñaan yàlla dee benn ñu dem awa xariti jëkkër bu teewee ngay damm sa baat di jigéenal te sa jëkkër boo yoo xam ne ngay xuural sa baat pour jéem koo déstabiliser mooy karabaane. pànk nag mooy kan mooy sa jëkkër nga teqali kook mbokkam yépp teqali kook am di jàmmam yow kenn kooku taxoon na mu lay jël déedéet bés bu muy dee rek foog yàlla déshonoré ko ni mu déshonoré ay mbokk jëkkëram. sa jëkkër jox la junni na jox ko sama jigéen nga jox fi ñaari téeméer li jot nga damm sa sër lii baax na. ñeenteel mooy kan mooy pànk moom mi ngi ci mbedd bi rek dañ maa ndeyale dañ maa magale maa njëkke diw
sa jëkkër yëram yëpp mi ngi tilim ci blancheur bi la koy yóbbu. kenn ku mu doon ci ñi buy dee dana yàq boppam ci wanag bu mag wala mu yàq boppam ci wanag bu ndaw wala mu bori yàq néeg bi yëpp wala mu wocc yàq néeg bi yëpp. kon nañ dellu ci yàlla ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor. sa góor bu teewee nga may ko billet Makka defal ko lépp te doomam yaa ngi teg pool ci boppam. boo gisee ay moromam yu jigéen nga jënd leen ay sarbet jënd la ay ndàngam te sa jabar nga ne la dàllam findi fer moo ci nekk. kon li ma bëggoon a tudd mooy jigéen boobu dafa magoon doon jege Seydina Mohamed di xam ay problème mu këram ndax jigéen ñi daan nañu yëngal kër Seydina Mohamed waaye kooku moo doon dem ci ñoom di leen waxal yonent bi li mu yenu doy na ko bu leen ko andil ay problème. kon jigéen dafa yàgg liggéey ci lislaam jigéen dafa yàgg defar dafa yàgg baaxal. li ñuy dugal seen xol occidentaux yi naan bu ñuy donn góor ñaar jigéen benn ne loolu injustice la ne jigéen nañu fippu. bu ngeen fippu fi ngeen jëm. jigéen amul ñaar jigéen ñett la am góor benn la am. bu ñuy donn alalu àddina jigéen ñett la am góor am benn. kon lu jigéen bëggati. sa papa ngi nii toog sa yaaya ngi nii toog am ku la nobaan si dama laa bëgg nga ne ko oto laa bëgg mu jënd oto jox la. or laa bëgg mu jënd booyatu or jox la. ay moket laa bëgg nga dem jënd. machine laa bëgg nga dem jënd. déjà yow am nga benn sa baay ngi ni sa yaay ngi ni est-ce que ni dina nobaan sa càmmeñ ba koy jox loolu yow ñu nobaan si la defal la mboolem teraangay àddina ngay sëy say bàjjen say yumpaañ dëkkandoo yi ñu feesal la wali step am nga ñaare. sa baay bu dee nekkal gor nga jël benn yóbbu nga am ñett. sa càmmañ bàyyi ko mu jël ñaar tey benn bi muy ndonom ci waajuram beneen mu denc ko buñ la fasee nga ñëw mu yor la. sa jëkkër bu dee nga ñëw mu yor la sa doom bu téye ne ko demal sa nijaay mu yor say doom kon lan ngeen bëggati jigéen ñett la am góor benn. kon occidentaux yi li ñu naan jigéen injustice la ba am na benn réewu arab du ma ko tudd bu diplomatie dama ko tudd ndax bu ko ma yëngal dëgg moo neex yàlla déedéet sama soog ñëpp jàmm la ñu am ba ma yëngal du tey mooy ba ma sangoo di tëj Kaolack waaw te daf ma tooñoon rek parce que damaa gis tabaski benn bés korité benn bés gàmmu kenn du ko feetu temps boobu da ngay ñaan nu mu tudd permission waaw Kazu Rajab amul feet Tamxarit amul feet ma sang waaye keroog oto boobu ñu dul fay oto bu naqadi la mooy seen bu ñuul boobu maa ngi ne nongu ci biir tey neex naa netti la waaye démb déedéet ñëw dugal ma ci gri bi waaye Kaolack bugg a toj alkaati yëpp ne ma génn ci biti wala ñu summee ko rek yàlla nañ leen fekkee aljan keroog booba Cheikh Senghor de chef protocole mooy Cheikhu Lay mu dem ci Senghor ne ko doomi góor nga téye de ma ne ko wax nga musiba de kon génne leen ko ñu génnee ma semaine bi ci tegu ma dem ba buntu police Ndorong xam ma ceereen la jokko wala déggu ma defaat fa bu gën a métti teeb ñu dugalaat ma ne ko nag boo demee nga ne sa doom bi foog naa xel bi moo wooy dinañ ko yóbbu Kabona wala Fann man ba léegi xaw ma Kabona fan la nekk sax waaw boobu temps yaram bi tàngoon na waaye léegi jàmm rek laa bëgg salaamun hiya hattaa matla'il fajr jàmm rek laa yéen ummatu Muhammad loolu du tàngoor sama diina laa doon défendre. Noël ñu am une semaine Pentecôte ñu am fukki fan ak juróom bay def quinzaine nationale de la jeunesse fête des pères fête des mères Pentecôte Ascension Toussaint ñun amuñ ci dara 95% lii rek moom ma wax la woon Senghor waaye du bañ ko bu leen yëngal mukk na ngeen nekk ay ñu set ñu sell ñuy dox jàmm laa bëgg ci yéen lii xew ci réew mi di ay yëngal bëgguma kenn ci yéen bokk ko na ngeen nekk ay modérateur di seddal di baaxal di fay ay bu leen taal ay abadan ay baaxul ay lu mu la jox ay moo koy jëlaat waaw moo koy jëlaat kon dégg nañ solo si wax bi leer na incha allah taala heure bi mu toll tey dama dikk di waxtaan ak samay gars yi mooy kon ndono bi dégg ngeen ko kon li ñuy dugal seen bopp ne jigéen benn la am góor ñaar déedéet jigéen ñett la am góor benn la am bañ lay ngoro loolu laaj te ñu jox la bu ko amul yi mu lebi ko
ngay sëy mbokk yëpp dajale feesal ay walis nga yóbbu am nga ñaar bés ba sa bàyyi dee nekkal góor nga jël benn sa càmmañ bàyyi ko mu jël benn muy ndonoom benn nga mu épargne ko bés bu sa sëy naqadee nga ñëw mu jël la bés bu sa sëy bu sa jëkkër faatoo nga ñëw mu jël la sa doom bu tëlee yóbbu ko foofu sa doom bu bëggee jàng bitim réew ñëwal mu dimbalal ci paas bi lii moo tax l'islam defoon bi dafa teel a wutal jigéen solution ñu ne jigéen dafay iddaw góor du iddaw góor dafay iddawu kay góor dana am période yu mu toog l'islam du ko may mu denc jigéen foog mu iddaw yàlla may na la ñeenti jigéen nga fase kenn muy iddaw pareegul tant que jigéen iddaam jeexul seeyam jeexagul kon l'islam du la may nga denc benn jigéen kon dafay doon juróom kon toogal ba jigéen pare idda nga soog a jëlaat kon góor iddaw na day jàng nga jël juróom nga takk benn jigéen mu dem sonna la lool sa doom bàjjen la sa doomi nijaay la ñu bañ mbokk ba yàqu ñu ne bàyyi ko ñu may la rakkam wala bàyyi ko ñu may la magam tant que idday ke la jeexul mënoo jël kii ndax boo ko jëlee dafay mën da ngaa boole ñaar ñu bokk ndey ak baay kon yaa ngi iddaw ba tey kon sew-sew yi la ñu bàyyi fële ñëw di diaboliser l'islam déedéet góor dana iddaw ci juróom-ñetti bërëb bind naa ko sama téere bi da ngeen ko gis incha allah aywa ñaareel bi mooy ñu ne l'islam dafa xañ jigéen bànneex jigéen day judd rek ñu ne nañ ko xarfal l'islam dafa ñëw ngir massacrer bànneexu jigéen dafa ñëw ngir détruire sëyu jigéen l'islam daf ko fee fekk Seydina Ibrahima moo ko njëkk a def alayhi salaam ci góor ñi waaw ci góor ñi ci jigéen yi jabari Tubba moo ko njëkk a def Tubba mooy buur yi nekkoon Yaman ku falu Kajoor Damel ngay tudd ku falu Waalo Barak ngay tudd ku falu Fuuta Almaami ku falu Ndukumaan Bëlëb ku falu Égypte Firawn ku falu ci Romain César ku falu ci Perse Kisra ku fal woon Yaman Tubba ngay tudd moo njëkk a sàng kaaba gi malaan soxnaam moo ko njëkk a def lu tax ak lu tax Ibrahima def ko nit ñi seen yaram du benn danga gis ko nag ku dijj yax la nga gis ko kooñoor nga gis ko dijj bët nga gis ko sew ci bët da ngay foog ne dafa xetame nga gis koo xam ne ay bëñam dafa saaraar nga gis koo xam ne ay bëñam dafa gangasle ba mu def ñaari rang ci biir rang ci bit du ngeen koy gis nga gis doom judd mu am ñaari rang ci bëñ am ko judd far du am bëñ yu baax sax awra tamit noonu la mel jamono Seydina Ibrahim seen mbindeen dañoo doon ay ponkal seen awra même bu ñuy dox bu ngelaw bi di ëf seen malaan seen kaw muy joosu day mel ni ñu ngi ànd seen soxna bu ñu ko amulee dañ koy wuti ci mbedd bi yàlla daal di yónnee malayka ci Seydina Ibrahim ne ko maa ngi jéggal ne wàññil ci sa nangam kon yaram bi nekk ci biir bu yàggee joosu daf koy miin bu joosootee du ko def dara kon dootoo demati jigéen bu lu sa jigéen Seydina Ibrahima moo ko njëkk a defal boppam Tubba dañoo nekkoon ci ay xare Himyar Ma'in Tusum seen capital moo doon Sarwaax après ñu toxal ko yóbbu ko Ma'arab fa la buur bu jigéen bi nekkoon di Bilqiis Tubba soxnaam dafa nemmeeku xale yi njaaloo bëri ci ñoom ndeke ñenn ñi nga xam ne maa ngi jéggalu li ñuy wàññi ci ñoom seen mbindiin dafa jéggi dayoo du yem fa ko yàlla yemale ni muy laalee seen malaan dañuy dem ba yëg seen bopp même buñ gisul seen borom kër du ñu mën a muñ dañ koy wuti te njaalo lu gën a salte ci àdduna mooy njaalo li gën a bon di gën a yées ndox mu bon miy jóge ci awray njaalokat yi bu waa safara demee ba mar ne nañ leen may ndox Rislin bu ko Maalik jëlee mooy njiitu safara bu ko jëlee buy bëgg a xel li waa safara dañuy yuuxu dëpp ci kaw safara si lakk seen kanam moo leen gën a ñu naan ndox moomu dañuy yuuxu ndox mi doy na yow Maalik ñu dëpp seen jëy yi ci kaw xalu safara yi ngir bañ a gis ndox ma wala bañ koo nokki te kooku mooy bawoo ci awra yi njaalokat yi góor yi ak njaalokat yi jigéen yi waa kon ki koy def fu mu jëm bu ma magee bàyyi ko góom dana wér bàyyi lëgët bu ñaaw you see you understand all right
góom dana wér bàyyi lëgët bu bon a bon waaw moom jabaru Tuba moo ko njëkk a def l'islam fa la ko fekk bés ay téeméeri at lii jëkk na juddu yonent yàlla Isaa ci 2 junni at ba yegg ci 3 junni at lii dafa yàgg yonent yàlla Ibrahim fii la ko fekk bi maanaam fii la ko bàyyi loolu laa bëgg a wax ndax ci góor ñi sunna moo ko bind Ibrahima moo ko njëkk a def jabaru Tuba moo ko njëkk a def ci jigéen ñi ba yonent yàlla Muhammad ñëw ne ba yàlla yónni ko délégation yi di ñëw di jébbalu si na ñun de am nañu ay jikko ñu nettal la boo ci rafetlu ñu wéyal ko boo ci rafetul ñu bàyyi ko mu ne innama bu istu li utammim makarimul axlaaq am ngeen ay baax la ca baax dama ñëw ngeen mottali ko la ca baaxul bàyyi leen ko ñuy tudd ñun dañuy def nangam ñun duñu naan sàngara baaxul ñun duñu def riba baaxul ñun dañuy sàcc baaxul di wax benn ñun suñu doom yu jigéen seen awra dañ koy wàññi mu ne ko lan moo andi musiba boobu mu ne dafa am ñoo xam ne seen mbindiin dafay dugg ci biir maa ngi jéggal te yàlla tax ñii seen mbindiin nii lay mel bu ñuy dox li ñuy yëg day dem bu ñu amul borom ko dañ koy wuti ñu bañ askan yi jaxasoo xeet yi waaso yi gii di tilim ñuy def loolu wàññi seen nangam waaye duñ ko généraliser de ci ñenn lañ koy def ñi ko mel ci ñooñ lañ koy def ñi ko melloo ñu bàyyi leen yonent ne kon màkkuruma lu tedd la kon waxul faratal waxul sunna l'islam da ko fekkoon bu ñu nee bay jabale si l'islam moo def loolu lu ci yoone l'islam ku ko def baax la ku ko deful baax la jarul na ñuy bëgg ak maquiller l'islam maquillage bu bon kan moo ko andi Afrique amuloon Afrique nit ku ñuul xamu ko woon ki ko andi mooy Kanka Moussa ñu ko dee Mansa Moussa ba mu aji jee Makka ci ay 1324 mu ñib si 1325 bu ma xel naxul mooy ki njëkk a nekk buuri jullit ci Afrique moo andi guro africain daawul yóbbu guro ci takk waaye moo andi guro ci takk danaa wax li tax ba mu demee Makka ba muy aji Makka ay téeméeri gëléem la sëf ay or lu nekk ba 2 junni at yi gisuñu ko am alal ni Kanka Moussa amul déedéet moo tax war nañ ko jàng économiste yi xam nan la dajalee ay milliards yooyu moom Kanka Moussa moom moo samp jumaa bi njëkk ci Afrique moo Djingarabere moo nekk Tombouctou ba mu demee mu gis arab yi di def lii mu ne moom tamit Mandé jigéen bu njaaloo bu faatoo duñ ko rob ci sëggu julli di ci sëggu kilifa yi dañ koy dugal ci paxu garab tay ko ngir njaalo ni mu bone wala ñu dugal bu fekkee dafa am doomu njaalo bu dee dañ koy dugal ci grotte wala caverne yi paxu doj yi ñu tax ko foofu mu ne kon lii tax loolu du leen dal moom daf koy yóbbaale lii moo ko andi ci empire bu Mandé mu gis waa Màkka bu ñuy tabax bu ñuy takk tàndarma la ñuy andi ba mu ñibsee mu dugg ci àll bi gis tool waaye tool dafa tooy mu bàyyi ko tool mënta dem jàkk dafa yàq basag yi mu gis màdd dafa ratax mu bàyyi ko mu gis taba mu gis dafa ratax mu bàyyi ko mu gis guro fu ñu tuddee war a dugg ci Côte d'Ivoire mu andi ko ñu ne ko lii nag mu ne waa Màkka tàndarma la ñuy def tàndarma du garabu fii ma jël lii ngir mu wutu tàndarma mu ne pasin bu rëy moo ci nekk guro boo ko yéey njëlbeen bi dafay wex boo ko muñee ngay won na tuflit ba fa muy jeexee dafay neex kon sëy bokk leen fi ngeen yaroo ngeen muñalante muy won na sa wex ngay won na wexam fii ak 3 at 4 at nga jël jikko mu jël sa jikko kon de ko guro lii la moo tax ñu ko yóbbu ci takk guro boo ko fellul doo ko mën a yëy kon ndeke jëkkër ak jabar bu ñu felluwul naa fekk du fa dugg ana unku bi dugg na ci miir bi parce que dafa fett miir bu fettul unku du fa dugg kon jëkkër ak jabar bu naa fekk dugg rek dañoo daal di ŋaayoloo waaye bu ñu ŋaayoloo naa fekk du mës a dugg te sëy bu tas baaxul balaa la yonente fi mu tëdd ci Medina da nee nañ dafay biiñ bu déggee ñaari jullit ànd nañ bàyyi nañ tañ lii tax Seydina Muhammad biiñ jaadul nit di ko def li koy reeloo li koy muuñoo la ñu war a def ba tey guro da ngay fekk ci pañe guro gu weex guro gu tikk
gu xàll bu xonq. kon bu ñu defalantee noonu nga xajal sama wàll ma xajal sa wàll, kii dafa xonq yow ñuul ki nga xajal ko, kii dafa ñuul yow ko xonq nga xajal ko, foyer bi dafay neex. kon musiba du fa am. lii moo andi góor ñu naan bidaa la de benn bidaa. yonent bi jëndoon na pantalon solu ko, kon pantalon yi bu ñëw nañ ko summi tey fëgg jaay lay doon walla. yonent bi jàkkam bi amuloon ay sooro, amuloon mihrab. rajo bi jumaa yonent am na ko tey amu ko. kon yi baax nañ ko jël waaye yi baaxul nañ ko bàyyi. waaye lu ñu laala ñu ne bidaa la, loolu daf ñuy delloo gannaaw. lii moo gaañ lislaam. yal na yàlla sàmmuñ yaa rabbi. waaw kon mi ngi noonu xarfal bi ñuy wax lislaam dafay gaañ jigéen, dafay méttital jigéen, fii la ko fekk. ku ko def nga ko, ku ko deful bàyyi sa yoon la. du tee nit doon dara. méttital jigéen moo lislaam moo ko tere. man dem naa benn dëkk ci Éthiopie digganteem ak waa Soudan, benn xeet bu fa ne ñu leen di Somar. ñoom jigéen balaa muy sëy dañuy jël wenn dagg tuñam dugal ci lu tollu biteel bi. boo leen gisee da ngay foog ne benn xaj buy ñëw la, te ba tey bàyyiwuñ. mun ngaa jël kurpeñ bi dugal ko ci tuñu jigéen, dañ koy yeew ñoddi ko ba mel ni benn lam, ñu dugal ci ban bu ñu defar comme kubéeru nangam. métit bi est-ce que l'islam accepté na ko? déedéet. kon yéen jigéen ñi na ngeen ànd ak xel. bu njëkk li doon xew dafa xewatul. dañ doon ñëw doon ay tubaab ñu xàmmee leen, tey dañoo ngemb ay nit ku ñuul ñi ñun yebal ñu pour ñu yàq suñu diina. fépp fu l'islam jaar mooy fi baax. civilisation bi mu àndi mooy meilleure civilisation ci monde. kon góor ñi yéen laa di waxal. da nga dem ba nekk ci biir sëy, yow nga ñuul sa jabar ñuul, nga geestu gis mu jural la doom bu xonq cooy, nga ne dafa njaal. déedéet njaal la wut. am na ku ñëw ci Seydina Muhammad wax ko la, mu ne ko demal seeti say géléem. amul bu ñuul mu ne ko waaw. mu ne ko demal seet géléem yi ko jur nga seet seeni maam. ba mu seetee géléem bi mu fekk ñetteeli maamam ndeke dafa ñuuloon. man sama soxna mi ngi nii tubaab la, dafa xonq. yal na yàlla guddal fanam, yàlla rafetal mu jëm yaa rabbi. lu ma jur yàlla na tekki. ñaari dooma ñu ngi nii toog, dañoo ñuul kuku comme ma. ëllëg ku jigéen ki sëy mu am jëkkër bu ñuul, ana xonqaay yaayam? mi ngi ci saatu si dënn si. saatu si dënn gi mooy li mel ni plastique. bu ñu rendee xar dañ koy dagg sànni, bu ñu rendee nag dañ koy dagg sànni, dafa mel ni plastique kenn du ko yëg. ñaari nit bu ñu àndee dafa mel ni nga jënd vinaigre ak diwlin nga def ko ci benn kaas, bi gën a oyof mooy nekk ci kaw. bu ngeen dencantee dangaa xonq moom mu ñuul, doom bi juddu ñuul jël melokaanam, melokaanu yaayam yàlla mi ngi ko denc ci saatu si dënn si. fal yanzuril insaanu mimma xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib. ndoxi góor fi muy génnee yàlla nee na li waroon a doon luy siiw ma andi ko ci ndigg, doom bi juddu mel noonu. li nawata siiwagum yàlla nee na ma denc ko ci saatu si dënn ba ëllëg ba ma amee fu ma ko génne ma génne ko. yaayam dafa ñuuloon, papaam xonq, mu ñëw xonq ni yaay ni papaam. ëllëg mu dem takk jabar bu xonq, moom dafa xonq, jabar ju xonq ñu jur doom bu ñuul, ndeke maama bu jigéen ba ñuuloon te yàlla dencoon couleur ba ci saatu si dënn si mooy soog a feeñ. kon nañu ànd suñuy xel. ñoo xar njaare nga ne dafa njaal, déedéet. bu leen teel a accuser doomu aadama ndàmba bi yàlla la, lim ci def moom rek moo ko xam. nañu muñalante, nañu jéggalante, nañu baaxoo. liñ doon tudd ci ay jigéen yëpp yàlla may nañ ko fi ci réew mi. ñëwal ci maam Kumba Ndooy li ngeen def ci seen lettre bi, seen téere bi. maam Kumba Ndooy li Limaamu Laay am dafa gont, yaayam moo xëyoon, dafa dencoon toujours moom moo doon jox maam Limaamu xaru tabaski ci géttam. bàyyi maam Limaamu maa ngi jéggal, toujours moo doon joxe xaru tabaski. mu yafal benn xar ba mu jekk, xar bi dem ànd ak moromi xaram yi ba ñu wottee ci ñax bi bay naan ci déeg bi, ndeka jësit mi ngi foofu. jësit bi ñu daal ne tataf bi maam Kumba Ndooy doon dencal borom këram rek kuus ak moom jëm ci biir, di ko dugal di ko génne pour xër ko naq ko mu dee. xale yuuxu ne suñu maam lay
xar bi mu doon dencal suñu maam bu góor ngir tabaskeem jësit bi jël na ko ne nañ maam Kumba Ndoy fa la sànne mboolem malaanu yu oyof yu diisam sànni di ko ca biir ñu ne ko soxna si bul dem mu ne ko bii ma joxoñ kilifa gi ne ko bii sa mooy sa xaru tabaski man maay dee ngay ñëw bu kuy gi waaye kuy bu du dee mu man ma dem nettali lii maam Kumba Ndoy moo ko def muy jëflanteeg jësit bi di jëflanteeg moom bet dindi ku ci gémmiñam kooku bu juree Limaamu Laay wallahi jaadu na mu jur ko kii moo defoon lii ngir doomam am tey ji nee na waaye nekk borom kër ga mi ngi ca kër ga xam na baatin mu ne ko soxna Kumba mu ne ko waaw mu ne ko li ma doon jaay jar na ki jamono doon wut xamuñ fan lay feeñe ji feeñ na ci kaver mooy ajibu daa iyallah